man dinaa ko wax. waaye Farba li nga wax di rëy na di. rëyul dara dafa dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. te di jéem a njaay njub di jéem a njaay man dama jub du ma lekk xaalis te waaye Thierno Alassane bu mu ñu font nag moo dàq dóor ay jël ay enveloppe fii di ko def ci biir poosam nii. saa waay bu ma décidé woon dugg ci yooyu gis nga gars yi ñuy tudd seen compte offshore Singapour CREI di fa dem di wëri ji ñuy dem Panama di wëri ay compte offshore ëpp ñu gënu ñu ma jàng de gënuñu ma xam réew mi ëpp ñu may pexe foofu laay def ñu compte ñi ñëpp xam naa avocat bu leen ko doon defal gis naa ko présenté nañ ma kon ne ko bu la neexee avocat bi defal la ay compte defal la compte ñi gars yi. jël na moom jël naa. maa la wax loolu man maa la wax loolu. ku nekk jël. Thierno Alassane jël naa maa la wax loolu jël na dafa mën a wax jëlul bu waxee ne jëlul dinaa ko wax dinaa wax montant bi dinaa wax ki ko jox. gars yi ne woon ci nguur gi te déparé woon ni man nekk ay milliardaire fan la ñu amee seen milliard gars yi ëpp ñu ma fit ëpp ñu ma pexe ëpp ñu ma fula. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu ji Farba Ngom li nga xam ne loolu la wax sama gars yi bu leen taal seetaan leen vidéo ba mu jeex ngeen déglu bu baax a baax li nga xam ne Farba Ngom wax na ko ak li Thierno Alassane Sall wax non Sonko du nit quoi lii yëpp waxoon na ko gars ñu dem seetaani vidéo bi bu leen taal nag seetaan leen vidéo bi ba mu jeex ñoom ñaar ñëpp ñaari parti yëpp seetaan leen ko ba mu jeex gars ñu dem. Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay jub. waaw di jaay jub. di jaay jub laa wax de. waaw man maay wax ak moom man Farba Ngom. maire des Agnam. honorable député à l'Assemblée nationale maay wax de. looy wax sama biir oto la ñu dugg. fu ñu àndoon. ak li ñu doon dox. moom xam na man xam naa maa ngi xaar bu mu tontu nag. yéen ñaar da ngeen doon dil kon wala da ngeen bokkoon dil yéen ñaar wala. c'est-à-dire sama fëy wadd na xam nga maa ngi lay wax lenn rek pour nga comprendre. moom xam na fi ñu doon dem. moom xam na li ñu doon lijjanti. man su ma nee man du ma démarché dara pour am dara maa ngi wax lu amul man aw ma du ma complexé. loolu dama koy assumer lu tax moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu. sama oto leen dugg man mais fan ngeen doon dem yéen ñaar ban dil ngeen doon lijjanti. c'est que du deal dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie. ah bon sama oto lañ dugg. te ma en tant que ministre mu dugg sa oto yow. sama oto lañ dugg laa wax. moom ministre li ma waxante ak moom ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. te temps bu ko weddee. ñu xam. mais après dafa am xaalis. dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis la ñu waxtaane moom xam naa. ba nga jël mu xaalis la ñu waxtaane jël na moom nga ne jël na moom jël naa. maa la wax loolu man maa la wax loolu. ku nekk jël. Thierno Alassane jël naa maa la wax loolu jël na dafa mën a wax jëlul bu waxee ne jëlul dinaa ko wax dinaa wax montant bi dinaa wax ki ko jox. te soo gisee waxuma sax ki ko jox. kooku dama ko respecté lool mais bu du woon loolu dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël ma wax ko montant bi ma jël ma wax ko. parce que man du ma wax sax li ma jël maa ngi xaar bu mu tontu boobaa ma leeral ñaar yëpp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax man dinaa ko wax. waaye Farba li nga wax di rëy na di. rëyul dara dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. te di jéem a njaay njub di jéem a njaay man dama jub du ma lekk xaalis te waaye Thierno Alassane bu mu ñu font nag. moo dàq dóor ay jël ay enveloppe fii di ko def ci biir poosam nii. waaw yow ma wax na ma tontu man maa wax de man maa wax na ma tontu maa ngi xaar tontam dinaa wax montant bi et dinaa ko. te yéen seen montant du montant bu ndaw yéen du ngeen jël ay 100 millions dinaa ko won ne ay milliards ngeen jël du ma renseignement généraux. waaw mais dinaa wax. xam nga li xew en dehors du montant bi mu jël dinaa la wax même les numéros des billets d'argent bi mu encaissé. man maa lay wax loolu. yoo xam nga ni mooy biir daal loolu dafa xóot. xam nga loolu. waaw dama ko musul wóolu xam naa ko. moo tax saa yu may dox dara ak moom rek sóoraale naa ko. kon yow musul wóor. yaa ilaha illallah. Thierno Alassane Sall mooy genre ñoo xam ne barki yàlla bi ñu nekkee ci opposition mu jiite cadre de l'APR. laa musa wax ne man. te loolu am na ñoo xam ne doy nañ ma témoin kii. bis bu ñu faloo bu soxlam fajoo moom mooy njëkk a war Macky Sall. noo ko xamee woon. jikkam la. moom d'abord dafa iñaane Macky Sall pouvoir bi. loolu problème la. dafa iñaane Macky Sall pouvoir bi. wax man mii wax naa ak moom loolu benn kàddu en knock-shot ñu daje ci marché 5e ma ne ko Thierno un engagement que ça soit 100% ou nga démissionner.
parce que dama gis yenn saa yi ngay déconné ñu lay woo ngay toogaat ci président da nga engagé wu pour ak projet politique bi Macky Sall di defar nga ànd ak moom bul ci demal ba jeex. alors boo demee ba gis ne yow xam nga ne Macky Sall doy la ci njiit ci wàllu projet politique bu muy def retire-toi bien avant d'aller très loin. wax naa ko loolu marche 5e en Mauritanie. mu ne ma noonu Farba je suis engagé c'est que nag dama nekk nit koo xam ne parfois damay def li mu doon wax yëpp dara gëmu ko ci. dara gëmu ko ci. mais kon opposition bi fi nekk tey di xuloo di wax mais gëmuñu lu ñuy wax. gars yi seetaan ngeen Farba Ngom bu pare déglu ngeen bu baax baa li nga xam ne loolu la wax man non gars ñun dañ doon nelaw de barki yàlla dañ doon nelaw affaire yi yaa ngi leer ndànk-ndànk léegi Thierno Alassane Sall moom la ñuy dem déglu ji xam ngeen ne ñoom ñaar seekoon nañ fi benn tiit mais tey jii nii yaakaar naa ne lépp leer na quoi li ñuy Sonko doon wax ay at yépp dëgg la quoi non man comprendre tuma quoi li Farba Ngom wax yépp Farba Ngom moom dafa assumé moom dafa nangu ne jël na quoi moom nee na Thierno Alassane Sall tamit jël na moom dafa teg ay preuve am yu leer nañ Thierno Alassane Sall moom weddiwul depuis ñaata at ba léegi nii weddiwul ba tey jii nii mu xam ne affaire bii nii fi mu jëm baaxul ci moom te xam na ne Farba Ngom moom saa ñu ko keppee mu wax saa ñu jàppee Farba Ngom dina wax lépp dina wax ñi seekoon deal bi yépp dina ko wax loolu la Thierno Alassane Sall xam nag bu tax tey jii nii muy génn di jéem a weddi ay at Farba Ngom waxal ko lii nii xaar bu heure bii nii nag mu ne day jéem a tontu quoi sama gars yi Thierno Alassane tamit am na lu mu wax ci Farba Ngom ñoom ñaar ñii nii daal dañuy xeex quoi ñu dem déglu ji Thierno Alassane Sall li nga xam ne loolu la wax tamit ci Farba Ngom ak li nga xam ne loolu la wax ci sàccum xaalis bi nga xam ne moo nekkoon fii nii Sénégal te nee na moom tamit nee na bu ko neexoon yor ay milliards comme yeneen gars yi nekkoon APR nuñ ko amee mais moom nee na daa am fula am ngor moo tax jéemul sax def ni ñoom pour am ay milliards mais bu ci xoolul woon yàlla ba nii milliardaire lay nekk comme ni ko ñoom Farba Ngom nekkee comme ni ko ñoom Mame Mbaye Niang nekkee waa APR rek sàcc yi moom neen du sàcc quoi dafa gore moo tax loolu yëpp li gars yi am yëpp du ko am quoi non ñu dem déglu ci Thierno Alassane Sall après yu ñëwaat léegi gars yi man damay waaru xaw ma nu mu fa demee noonu gars yi ñu dem seetaani vidéo bi. Farba mi ngeen tudd du man rek la ci wax tuumal na ma tuumaloon na Ousmane Sonko tuumal Mimi Touré waaye comme Galaxy kii nu ñuy waxee mafia kàcc boobu man la ñuy gën a singali parce que amuñu leneen lu ñu jëfandu ci man loolu la ñu mën a ngoy pour saa yu ne dellu ci loolu te pourtant li mu wax ci man moo gën a xayadi doyadi woyadi que li mu wax ci ñeneen parce que ñeneen ñi tudd na ba tudd ay titre foncier ci même émission bi la mais yow ak journalistes yi ak ñeneen jamais ngeen ñëw nii bu ngeen jàkkaarloog ñooñu ne pourtant yooyu posé na la question tuumaal na la ci lii da ngeen koy yemale ci man kese parce que alors que fële tuumal na tudd na ay titre foncier fële ay seede ñëw nañu nii effectivement terrain bi maag diw ak diw ñoo ànd jaay ko wala te fekke naa ko pourquoi ngeen bëgg nangu lu mu wax ci ban te bañ wala faali di lu mu wax ci ñeneen amaana dama koy interpréter positivement ñële da ngeen jàpp dañu def ba pare kon lu ñu leen wax ñoo ko def donc aajul sax ñu leen koy laaj lu ngeen jàpp nag xamaana man am na doute noonu laa koy interpréter positivement maintenant ci tontu gi aman j'ai été ministre du pétrole LNG bi ñu ngi koy premier bateau bi mu ngi génn tey démb barki démb jour bu ñuy def assemblée nationale bi question d'actualité LNG le premier bateau entre Sénégal Mauritanie te xam ngeen ku wax pétrole wax ay milliards gars yi ne woon ci nguur gi te déparé woon ni man nekk ay milliardaires fan la ñu amee seen milliards gars yi ëpp ñu ma fit ëpp ñu ma pexe ëpp ñu ma fula bu doon dama nekk ci loolu rek du ay billets yu nga xam ne comme ni mu ko waxee billets yi xam naa numéro billets yi alors que man billets yu nekk sama poche sax bëriwut waaye mënuma jàpp seen numéro ñoom ñëpp mun naa leen ko naa bëriwut moomu ne xam naa ni numéro yi parce que foofu la mën a ngoy xam nga lan moo desoon mu dem jëli ki nga xam ne nee na
maag moom kooku moo ñu may xaalis may sax la wax même bu dee dañu jàpp ni mayuma xaalis ñu xool lan laa defal kooku ndax dama ko defal contrat wala dama ko def kii lu jaaduwut wala leneen du moom ñu ngi nii ay contrat yoo xam ne daf ci doon nekk ay intermédiaire contrat yooyu ñu ne def ci nekk intermédiaire da ci jël xaalis benn du ngeen ci gis suma tur bu ma signé kenn mënul je dis je les mets tous au défi nekk naa ministre des infrastructures xam nga infrastructure tamit xaalis bu bëri la doon nekk contrat wu route yi je les mets au défi nañu envoyé IGE Cour des comptes OFNAC duñ fa fekk suma tur xanaa ñu créé dossier duñu ñu it génne benn doomu aadama boo xam ne dina ne maag moom toog nañu ak Mayga wala Farba wala keneen mu jox ma koppor mënul nekk maintenant peut-être erreur la woon ci jamono yooyu ma bañ ko yóbbu ci yoon peut-être erreur la woon nit ku nekkay juum xam nga lu tax ma defoon ko parce que boobu bu ngeen fàttali ko affaire Frank Timis bi la woon BBC génne dossier lu ñu mel nii ñu def conférence de presse ma jàng conférence de presse bi accuser le président de la République de haute trahison pour nga toog cim réew accuser président de la République haute trahison génn dox sa soxla dara fekku la ci bu doon da nga am ay dossiers yu am ay lënt doo ko sañ a def gaa yu bëri fii tey nguur gu bees ñu ngi leen di jéem a neexal ñii toxu nañu fekki leen lu tax dañu bañ ñu téye leen am déet bon bu doon en un mot bu doon occasion pour am xaalis laay am moom du ko fekkee xam nga ma nettali leen rek quoi parce que fi mu toll nii jamono comme réew mi dañ lay tuumaal yow yaa war a indil sa bopp ay alors que ki la tuumaal moo war a indi preuve moom dañ ko waroon laaj indil sa preuve ba mu ko waxee assemblée nationale dañu war a tegg immunité parlementaire am laaj ko na indi preuve am même bu ma ko nanguwul def société le procureur devait s'autosaisir parce que alalu Sénégal la ma dem Chine boobu fekke wut toog di ndekki gars yi waroon defar ay travaux fii ay autoroute ak yooyu bu ngeen xoolee autoroute bi man maa ko waroon signé wuma ko diggante ba ma demee bañ ma dàqee boobu moom dañ ma dàq 2014 ak bañ koy signé yokk na de 100 milliards te man la ma bañoon signé yokk nañ ci 100 milliards waa ji ma bañ a signé mu ñëw fekk ma may ndékki hôtel visite président mu indi kayitam mouchoir la toog ni mouchoir table ñu toog di may ndékki mu ñëw toog ci patron affaire boobu ma ne ko ma tëb yoo ko mais xaalis bi ba ma ko joxoon fii nan laay def ak boo fan laa ko yóbbu mu ree mu ne ma non kii compte lañ la koy defal offshore saa waay bu ma décidé woon dugg ci yooyu gis nga gars yi ñuy tudd seen compte offshore Singapour CREI di fa dem di wëri ji ñuy dem Panama di wëri ay compte offshore ëpp mu gënu ma ñu ma jàng de gënuñu ma xam réew mi ëpp ñu may pexe foofu laay def ñu compte ñi ñëpp xam naa avocat bu leen ko doon defal gis naa ko présenté nañ ma kon ne ko bu la neexee avocat bi defal la ay compte defal la compte ñi gars yi voilà du ay 1 million 2 millions yu ñu lay jox ngay mun kii mais wax jooju wax nañ ko waxaat ko pour man instant yooyu daf ko génne woon pour nangul xeex bi Macky Sall. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare abonné leen di liker di partager ñaari dóorkat yi lañ leen indiloon tey déglu ngeen version Farba Ngom xaw na yàgg nag déglu ngeen tamit Thierno Alassane Sall li nga xam ne loolu la tontu man comme ni ma ko waxee ci début bi rek man li ma jaaxal mooy Thierno Alassane lan moo tax quoi mu xaar ba heure bii nii mu ne day soog a tontu Farba Ngom quoi man loolu moo ma jaaxal quoi mais Thierno Alassane Sall wax na lu leer tamit ci Farba Ngom Thierno Alassane nee na moom tegal nañ ko ay milliards quoi mu ni lii nii nan laa koy def mu ni xaalis bii nii nan laa koy def gars yi ne ko mën nañ la defaral beneen compte comme niñ ko defalee yeneen gars yi toog kenn du sivan kenn du xam moom nee na proposé nañ ko loolu noonu mu bañ loolu noonu kon ça veut dire que waa APR non sama gars est-ce que xam ngeen ñii lan lañ nekkee woon ci réew mi quoi est-ce que xam ngeen ko moo tax ñun dañu war a sant Ousmane Sonko lii ngeen di gis muy feeñ ni yëpp liggéeyu Sonko la quoi man su ma gisee benn nit taxaw naan day jéem a bañ Ousmane Sonko man daf ma jaaxal quoi xaw ma comme ni ko Bou Siteu di waxee quoi bañuñu ko quoi mais ay non comprendre lañ quoi comprendre ñu Sonko mais bañ am na nag quoi bañ am na ñii dañoo bañ Ousmane Sonko quoi
man damay xalaat quoi lan moo tax ñuy bañ Ousmane Sonko ba mu yàgg ma ne ñii bañuñu Ousmane Sonko dañ ko xamul ba mu yàgg ma ne ñii dañoo bañ Ousmane Sonko quoi ñoom seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg ak seen intérêt njaboot moo leen tax a jóg quoi moo tax ñu bañ Ousmane Sonko ndax li nga xam ne Ousmane Sonko moo koy leeral ci dëkk bi non Sonko beneen affaire la billaay walaay Sonko beneen affaire lii yëpp Ousmane Sonko la. Farba Ngom nag moom dafa assumé quoi moom dafa def ne def na Thierno Alassane def na waaw nee na ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ quoi lan moo tax Thierno Alassane Sall di jaay jub quoi te jubul moom xam na ne jubul mais ku xëccaale la bëgg quoi nee na moom xam na ne jubul quoi xam na ne jubul ndax xaalis dafa neex kon lan moo tax Thierno Alassane Sall moom tamit di jaay jub te ñoom ñaar ñoo àndoon di sàcc ñaari sàcc ànd sàcc ci quoi ba ñëw keneen ki naan day jaay jub keneen ki ne ko non man ak yow yëpp a yem kenn si ñun jubul fuñ xëccee Farba Ngom dugal ko ci kaso bi war nañ fa xëcce Thierno Alassane Sall dugal ko ci kaso bi loolu dafa leer quoi loolu dafa leer Thierno Alassane Sall nag nee na moom bu ko neexoon yor ay milliards nee na bu ko neexoon yor ay milliards comme ni ko gars yi amee comme ni ko Farba Ngom amee ni ko Macky Sall amee ni ko Mame Mbaye Niang amee ni ko ña àndoon ak Macky Sall yépp ni ñu amee ay milliards Thierno Alassane Sall nee na moom dafa gëm yàlla quoi dafa doylu tamit moo tax loolu noonu fokkul ay bëtam quoi Farba Ngom nee na ko yow sàcc nga nee na ko su ma neexoon sax yow numéro billet yi nga xam ne jël nga ko man su ma neexoon ma wax ko tey jii nii Farba Ngom yaa fi waxoon loolu tey jii nii nag bés bi ñëw na tey la mardi mercredi jeudi lañ la war a convoqué waat nga war a dem wuy ji ngir yàlla nag sama gaay non Farba Ngom buñ ko jàppoon bu yàgg kon ba nii ay affaire yu bëri du leer quoi moo tax ñi àttekat yi seen liggéey mën nañ ko torop xam Farba Ngom moom ci jàpp ko lañ jëm mais gars yi dañu bëgg mu wax quoi mu wax ñi mu seqal dil bi yépp mu wax kan ak kan la loolu la gars yi bëgg quoi moo tax ñu koy jaabanteloo mu dem di ñëwaat gis ngeen buñ ko jàppoon ba nii Thierno Alassane Sall du génn sax di jéem a leeral moo tax ñoom liggéey bu am solo la ñuy def Thierno Alassane Sall nag leeral na lu bëri dafa leeral lu bëri quoi mais des na am na ñeneen ñu war a génnaat leeral boo gisee ñoom mosali ay ñoom waa APR génn di jéem a rey seen bopp ci Farba Ngom xam nañ Farba Ngom bu baax a baax Farba Ngom dafa jege Macky Sall te ku lekk ci Macky Sall dërëm Farba Ngom xam na ko te ñoom ñëpp nag ay suqu Farba Ngom lañ ay suqu Macky Sall lañ gis ngeen Macky Sall mooy sëriñ bi quoi Farba Ngom mooy pukk néegi kenn mënul jot ci Macky Sall te jaaroo ci Farba Ngom loolu la gars yi xam quoi ñoom li ñu yor yëpp ak li ñu am yëpp ci Macky Sall ci Farba Ngom lañ koy jaaree képp ku Macky Sall jox xaalis wala képp ku Farba Ngom jox xaalis bu jóge foofu daal dugg si keneen Farba Ngom xam na ko xam na fu mu dugg xam na fu mu jógee xam na fu mu jëm moo tax mu ne li mu xam ci dëkk bi moo bëri te bu duggee ñu bëri dinañ dugg moom dafa nangu quoi nee na du moom kese Farba Ngom nee na du moom kese quoi loolu lan moo ko gën a leer man maa def mais du man kese loolu la quoi noonu la demee Farba Ngom nee na moom moo def mais du moom kese Thierno Alassane Sall ne yow ñi nga sekkal business yooyu noonu du man kese quoi du man kese nga si lim Thierno Alassane Sall tamit moo gën a dee ñëpp dafa tiit quoi boo gisee ni muy waxee rek di jaawale affaire yi nga xam ne kii dafa tiit quoi nee na lan moo tax journaliste yi topp ko quoi di ko wax bu dëgg bëccëg li ko Farba Ngom wax loolu lay laaj quoi mu ne Farba Ngom tuumaalu ko moom kese lan moo tax ñu bàyyi ñeneen ñi ñëw ci moom nag nee na daf ko jàppee positivement quoi nee na gars yi xam nga moom ku ko gis da nga yaakaare ko jub la moo tax ñëpp waaru ci loolu noonu quoi li ñu limaale Thierno Alassane Sall nee na gars yi dañ ko jàppee ko jub moo tax ñëpp daw ñëw ci moom ne li la Farba Ngom jiiñ bàyyi ñeneen ñi nee na positivement la ko jàppee noonu quoi noonu la demee non mais man dëkkee réew mi dañ doon toog ba mu yàgg rek ñu ne aywa jëleen seen bagage fu nit xam dem quoi jaay nañ Sénégal lii la fi Macky Sall nekkee woon sama gars yi lii la fi Macky Sall nekkee woon toog rek di fooye askan wi di fen askan wi suba ngoon non Sonko du nit quoi Sonko du nit sama gars yi lii yëpp Ousmane Sonko waxoon nañu ko depuis ay at a ngi ni Ousmane Sonko moo ngi wax ak askan wi depuis ay at laa leen di wax nii avant Sonko di ñëw Assemblée nationale ba Sonko ñëw Assemblée nationale foofu nag la affaire yi yu bëri claté quoi foofu lay taxaw dugg si Assemblée nationale war a wax ñëpp génn bàyyi ko ci salle bi
quelques personnes rek ñoo fay des mu toog di toj di leeral non Sonko jàmbar dëgg mooy toog di ko déglu quoi Sonko borom xol bu bon mënul toog di déglu Ousmane Sonko ay waxam ndax ay wax yu leer lay wax te lu muy wax fu leer la koy teg gars yi weddi Sonko yëpp dañuy weddi nii rek ngir bañ Sonko ngir contre Sonko mais weddiwuñ ko ndax Ousmane Sonko la muy wax du dëgg quoi dañ koy weddi nii rek pour bañ ko ak Sonko neexu leen Sonko lu muy def nii arrangé wu leen Sonko da leen di yàqal seen dil yi toog muy dox jeex na fi ay loolu kese moo tax ñuy bañ Ousmane Sonko Macky Sall bakkanam la tegoon pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidat nga gis yàlla li muy def quoi yàlla li muy def léegi Ousmane Sonko nekk président ak mu ñàkk nekk président yépp instant bii nii benn la quoi noonu la fa demee ndax Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye noonu la fa demee gars yi bëgg naa leen bu baax a baax sama gars yi abonné leen di like di partager vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo bëgg naa leen